Assalamu alaykum wa rahmatullah mbokk ya nak ñun di suivre MTV ñu leen di gëreum ci abonnement bi di continuer di innover pour jëriñ leen comme MTV day continuer di innover ñu leen di andil ben jetaay bes tak ci bir site bi ñu tuddé ko tukki nemeku nak dinañ fara di déplacer dem ci bir Sénégal ba sax bitim réew pour lan ñu wan leen dëkk yoyu la fa nekk ci aad ak ciosan ak diiné ngeen découvrir dëkk bobu ciosanam kagn la soso ñan ñofa nekkon be joni ci nga xamne fa ñu nekk ci dekk bobu kon mu melni tay bi leen di jëk présenter mu di dekk buñ tuddé Aynou Madi Diaga fi le Sénégal mu doon wax fan la nekk dafa melni bo joggé Touba di nga daw 80 quelques kilomètres pour ag dekk bobu ci ginaaw tolu Serigne Sall la nekk dekk bu ñu leen di wan ni mo nekk nonu ci ginaaw tolu Serigne Sall la Helcom da nga deg Helcom Diaga nga deg Aynou Madi Diaga deg amna deug bu tudde Diaga amna Aynou Madi Diaga ñaari dekk yoy nak gor gi ko gor mu ngi tudon gor gi ko wut bere bobok sante fa mu ngi tudde Alaaji suñu mam Serigne Niang Alaaji mam Serigne Niang ma sha Allah suñu mam la motama doli ci mam bi Alaaji Serigne Niang la su ko defee ñu gor Diaga joge fa dem gor Aynou Madi kité ay numa di delouat jaga ma sha Allah bay ci ñowatam fofu ko jëñ tuddé bay assan ñang yalla ci yalla yi rem ané bobu goga mu koy nekk bi ñu ané 68 ndawat kon dëkk bobu lay neñ di wat ni ñen gis insha Allah di ngeen xam lu bëri ci dëkk bi ndax lu bëri ci biir dëkk baykat la dëkk sam kat la bëtay daara mu ngi fo nga xamné goor goor nga xamné mo fa nekk nekkon fa la bëgg wax mu di mam assan ñu ñu bay ma sha Allah way juroom tamit nekkun ci quran te jamono joggu comme ni don na dëkk ba ca mamba ca baaja te way juroom daal don ak alquran do kon do bo leen di wan ni inshallah di ngeen gëna xam ci biiram lepp lu fi nekk ci ay mbir mu toll kon gis ngeen dëkk ciosan la sakke bi dañ koy gis yenn saa yi mais bâtiment yaa ngi ñëw dëkk baa ngi changé inshallah ci présentation bi di ngeen xam lu bari ci biir kon ñu jaajëfa leen gërëm leen sant leen jox leen ndaye ci beneen vidéo pour ñu gën a xam dëkk bi. Assalaamu alaykum wa rahmatullah.